Bismillahirrahmanirrahim. ñeenteelu pàcc ci jigéen matul noo ngi yem ak yéen fi nga xamee ne wala bokk noo ngi yemoon ak yéen fi nga xamee ne Abdou woowoon na Marème may ko benn montre or gën koo xemmem lu àdduna Marème nag xelam mépp nag gën a jublu ci àdduna ndax léegi day sañse yére yu rafet lay sol nit ñaa ngi koy gën a jox gëddëm di ko gën a jox xel mu saay-saay mi yëpp nag di ko wax nag waa yow ki tax ba nga mel nii ki tax ba nit ñi fonk la def la nii nga def moom nii rek nga koy bàyyi mu dem yeneen jigéen ñi di la ci ëpp njariñ waaw mu ne siiwa nag di xaar Abdou waxaat ko lu mel noonu Abdou nag mel na ku yëg loolu ci yaramam daal di ko yóbbaale ci bi ñu wàccee ci otoom daana ko Marème la ma la waxoon de ba tey mi ngi si man waaw ba tey mi ngi ci man sama xel ak sama xol yëpp jugul ci yow li nga am jëkkër rek ma jaaxal te gis naa sa jëkkër ku baax la nangam xam naa sax moom du ko ñuy bàyyi nit la ku baax waaye man daal sama xol ma tooñ cay góor sama xol ma tooñ Marème daane ko waaw loolu moom xam naa ko bu baax bëgg gi ma bëgg xam naa ko ndax li may defal nii koo bëggul doo ko defal ndax yow mën nga am ku ne mën nga am ku ma dàq mën nga am ku ne waaye nag loolu moom baax na bu daana ko waaye li nga bëgg moom incha allah dana am mu ne ko dana am mu ne ko waaw dana am ak noo ko bëggee sax ni nga ko bëgg yëpp dana amee noonu mu ne ko kon baax na kon léegi Marème nangul na Abdou li mu bëggoon léegi nag ñoom ñaar ay lu ñuy wax ay farak nangam la guddi da koy woo su waaye day beru ndaw si day beru day waxtaan bu waxtu wu ko neex ñëw waaw dañuy jokkoo yu yàgg dañuy def seeni mbir ci suuf daam nag ndeysaan xaw naa ñaaw njortu waaye moom daal xam naa yenn ñaaw njortu yi ak gaaw a wax yi baaxul xam naa am yambar la loolu waaye teewut mu ngi xëy di wut lim liggéey mi ngi nag am astuut moom mi ngi liggéey bu xëyee am astuut ñëw indi ci kër gi waaw am astuut indi loolu doon def léegi nag Abdou daan ne Marème man nag làqutu yi metti yi laa mënul lenn mooy mën a am may nga tas ma takk la wala kii waaye yii moom mënatuma ko daal mënumaa génn ak jabari jàmbur rek jëmale fu kenn xamul Marème na ko léegi danga may tuuti sama doom xaw fer dëgër yooyu noonu mu ne ko Abdou da ko loolu mënatuma koo xaar taxaw ko temm nag ci mënatuma koo xaar di ko mere tàmbali di ko mere yooyu bu ko meree Marème mel na ku xaw a dof noonu ndax am na lu mu ko tàmmal ci boppam loo xam ne moom moo taxoon mu bëgg ko ndax jigéen ñaare du bëgg kenn boppam lay bëgg fa nga ko mën a téye di ko dawloo mooy ci lim bëgg ci yow maanaam lim bëgg ci yow loolu rek nga ko mën a xañ dawloo ko loolu nga ko mën a xañ yar ko loolu nga ko mën a xañ def ko lu la neex moo tax jigéen booy ànd ak moom li gën mooy fexeel ba mu tàmm ci yow loo xam ne day yaakaar ne geneen góor gu mu dem du ko ci am loolu nag boo ko demee ba xam ko ba tàmmal ko ci nga mën a jaare yar ko ci boo ko bëggee yar ci nga mën a jaare téye ko boo ko bëggee téye Abdou nag lu mel noonu la xam day ab saay-saay xam naa bu mel ne man ci la ko téye bu baax a baax xañ ko loolu xañ ko boppam waxutut ak moom bu ñëwee day maslaa dem Marème woo ko nag waaw fan yi di tax nga soppiku mu ne ko xam nga ko kay mooy li ma la waxoon rek mu ne ko loolu rek nga bëgg waaw baax na danaa la ko defal daal di woo Abdou daal di woo Marème kii daam mu toog mu ne ko daam xam naa sama diggante yow mënatut a nekk man daal mënatul nekk daal waaw mënatul nekk daam na ko lu xew ba jàmm mu ne ko man maa bëggoon te bëggatuma damaa sonn ci góor goo xam ne lu mu mën a yàq koy mënal góor gu la dul defal dara ndeysaan jigéen bu la meree rek loo sikkilee mu wax la ko du la dëbbal dara mboolem lu mu xalaat ne sikk la rek ndeysaan waxal na ko daam siñ bi daam ndeysaan di gor su gore muñ ko da ko baax na sant naa la gërëm naa la ndax muñ nga li ba muñ jotee waaye nag muñ yi dañoo yemut am na ñoo xam ne seen muñ daa am fu mu yem waaw ginnaaw sa muñ fii la yem dama lay ñaanal rek ndax bëgguma laa teg coono daanaka kon jërëjëf baax na Marème daanaka ko mboolem lu ne ci néeg bi rek may naa la ko mboolem li nga defoon ci néeg bi déewuma ko dara
daan na ko doom ji nag suñu doom la su bàggee sañ ko koo seet si waxtu boobu la neexee waaye nag ginnaaw ci nàmp la tool ni ma ko yóbbaale ko léegi nag yóbbaale ko bi mu demee baayam daal di am lu ko naqari ne ko man de bëgg yu ma ko woon nii bu ma sañoon de da nga toog sëy waaye yaayam moom la faral ne ginnaaw muñ na ba nopp muñ na ba sonn mënatul muñ daal nii la mu ne ko yow de yaayam bàyyi Marème daal ne ko kon yow yaayam ginnaaw loolu nga xalaat baax na ñaari fan ñett rek Abdou tàmbali ñëw ci kër ga di fa fekk bàyyi mu woo ko nag daan ne ko waaw yow kii nga fi àndal kum doon mu ne ko kii de bàyyi daf maa bëgg la wax sama patron la daf maa bëgg mu ne ko yow ba nga tase léegi yàggul sa idda jeexagul keneen di la bëgg loolu foofu lu mu mën a nekkee mu ne ko moom de nee na damaa bëgg mu ne ko baax na ban yegg ca mu ñëw rek tàmbali tuuru yaay ndaw si xaalis tàmbali may bàyyi ndaw si xaalis waaye bàyyi ndaw si moom wax dëgg góor la jullit la tàmbali may yaay ndaw si xaalis yaay ndaw si di ko xàllal bu baax sax di ko xàllal di ko jàppale ci digganteem ak ndaw si Abdou nekk ak Marème di ànd ak moom bu guddi ba guddi muy ànd ak mu indi ko nga xam ne heure bu ko neex la koy yóbbu waxtu bu mu ko neexee rek la koy yóbbu ñoom ñaar ñu ànd at Marème daa ne ko waa yow koo àndal at sama idda jeex na léegi dama bëgg bu fekkee soxna moo la yitteel nga ñaan si ma Abdou ne ko loolu moom yàkkamti woon naa nga wax ma ko incha allah bul wax dara fii ak ay weer dinaa la ñaan si fii ak ñaari weer yi rek dajeeg li may séntu nii noppi ma ñaan si la kër gi ma bëgg a tabax fee nga xam ne sa tur laa ko bëgg a def waaw ndeysaan Marème gën a am lu ko neex lool sax ci loolu léegi nag bi loolu xewee Abdou daal di koy woo ànd ak moom tukki waaw ànd ak moom tukki dem Dubaay bi mu ànd ak moom Dubaay ñëw ñibbisi bi ñu ñibbisee toog ñaari weer rek yam ko waxoon ñaari weer yam ko jot waxoon dajeek moom soxna si moom Marème daal di fëkk biir daal di ëmb daal di ñëw ci Abdou wax ko ne ko man sax de indil naa la xibaar bu neex bay boo li ngay def nga gaaw def ko ndax man dama ëmb Abdou na ko ëmb mu ne ko waaw Abdou na ko yow ku la ëmbal mu ne ko ku may ëmbal keneen ku dul yow du yow laa àndaloon mu ne ko ëmb bi de bay boo nga yàq ko waaw bay boo nga yàq ko de non xam nga man noppeeguma pour am doom noppeeguma ngir am doom foofu la ak bon tàmbalee mu ne ko noppeegoo ngir am doom man may yàq biir ray bakkan loolu ngay xalaatuma ko mu ne ko ginnaaw mënoo loolu kon bay boo nga bàyyi ma daal di koy bàyyi fa saasa nangootu koo jël téléphone daa mujj sax nag changé piis bi mu yoroon nangootu koo jot bu demee ba noppi dàq ko fa mu ko jëloon muy liggéey mu dàq ko ndeysaan diggante boobu Marème xalaat xam ne nag wax dëgg nag juum na bu baax a baax muy tàmbali nag di mettitlu njuumte gi mu juum di ko mettitlu bu baax daal di takk fitam rek demaat ci daam waxtaan ak moom ngir jubóog moom jéggulu daam bu baax a baax daam na ko waaw man day jàppalu ma la dara te bu dul dara seet naa ci doom bi ñu jur ñu yàlla boole man ak yow ba nga fa jógee ba léegi boobu laa la gën a bëgg daanaka musuma man bëgguma la woon ngir sabtaar waaye dama laa bëggoon ngir yàlla ndax loolu war nga koo xam ndax ba ma lay bëgg ci école lañ xamante man ak yow ma lay bëgg te war ngaa xam ne ba ma amee def naa lu ma mën ndax diplôme yi nga yor ba kooku gis na nangu laa jox ab liggéey man ñii maa la doon fayal fay bu seer sama kër nag moom la fi amoon moo fi am ba tey mooy man ngor rek laay dundee damay muñ léeg-léeg ma xëy ci ndi ci tàkk waaw sama yaay ba nga demee moo tàmbalee di jaar ci wàññi di togg te loolu metti na ma lool soññ na ma ba sonn ngir ma dem ci sama biir bokk takk waaye maa bañ nga xam naa ne bu ma demoon ni sama mbokk danañ ma may ndax lu ma ñàkk-ñàkk ñoom am naa ñu bëgg nañ ma ndax ay gor lañ waaye nag ngor
booy séq ak moom waaye séq ak gor moom moo jafe. waaye séq ak gor moom mooy jafe ndax gor loo ko gor du tee muy gor. waaw waaye nag man day jàppalu ma la dara waaye nag li tax nga jékki-jékki rek ñëw fii ne naa la baal ak am na lu xew dama bëgg nga wax ma lépp. mu ne ko man de du ma la nëbb dara daal di koy wax fu mu jaara waa ji yëpp ba waxaale ko biir bi. waaw mu ne ko nag loolu daal moomu ci mu ne ko ba waxaale ko biir bi mu ne ko loolu nag moomu tiital lool te xam naa ne boo ci jàpp danaa ko wax. waaw donte biir bi yàggul ñaari weer lay doon mu ne ko dinaa la jàppale te biir boobu dinaa ko jël kooku bu juddoo ma def ko sama doom doomoo ko téye ko yar ko ba màgg te bu soobee yàlla du yëg mukk sama làmmiñ ne duma bàyyam xanaa yow nga wax ko mu ne ko baax na jërëjëf. mu daal di ñëwaat ci kër gi jël siwaat ko moom daam indiwaat ko ci kër ga. Mareem toogaat fa di liggéey na mu daal liggéeyee ba ni mu ëmbee ba wasin doom ju góor ba doom jooju màgg ba tàmbali liggéey ba yàlla dogal mu am teraanga ju bari sax moom doom ju góor jooju ba bis mu ànd ak yaayam ak kim yaakaar na mooy baayam muy daam ñuy ànd parce que mu gaaw rek frein oto bi frein mu mel ne daa am kum naroon a fiir mu xoolee mu gis ak góor bu xaw a doon mag nii boo xam ne daa jaaxle loolu yor ordonnance am mu wàcc moom doom ju góor ji wàcc di ko jéggulu naa ko góor gi maa ngi jéggul de baal ma de mu ne ko baax na sama doom amul solo jaaxle rek mu ne ko bàyyi nu la jaaxal mu ne ko xanaa sama ordonnance bu seer yii rek fu ne ma langaree ko damaa tawat ba mënuma faju mu daal ne ko ordonnance yi ñaata la mu ne ko fukki junni la amee tey mu daal di yëkkati fa saasa ñaar fukki junni ak lu teg daan ne ko am fukki junni yi jëndee ko ordonnance bi di ci des nga téye daal di yëkkati benn carte visite am jox ko ne ko soo ma soxlaa rek wala boo soxlaatee mën nga maa woo. yaayam di ko wax naan ko gaaw a duggaat ci oto bi ñun dañoo yàkkamti fi mu génne di ko wax rek gis nekkate góor googu noonu mooy ëpp nekkate diggante bi ñaar fukki at ci kanam ak du yàlla wala boog fanweer at ci kanam ak du yàlla natt na ko ba mu ñàkk li mu yoroon yëpp ba tawat bay faju te munta wér ba doomam jum wàcc di ko sarax te yëgul ne kii baayam la. jëf ju bon ngi noonu yàlla noonu la koy fayee nu nekk lay wëlbatee jamono yow ak sa jabar mën naa naqari waaye seen doom mën naa mag mboolem lu ngeen soxla yi ñaar rek loolu leen mas a metti mu faj. waaw mel na ne kay juumoon na jéggulu waaye yàlla bañul ko juum li muy bañ mooy ku juum ba pare lànk ne juumoo. waaye tamit yàlla bëgg na loolu ku mën a muñ te yàlla rek tax ku nekk mën a jéggale te yàlla tax ndax kee daa bëggoon te yàlla tax jéggale te yàlla tax yàlla fayee ko ka koy defal sax du doomam moom xaw te ki koy defal jàpp na ne baayam lay defal far te téye gënale na ko ak baayam ndax xamul ne kii sax mooy baayam ba sarax na ko waaw di sarax sa baay te yégoo ne kii mooy sa baay. ñoom ñaar bi ñu ko gisee fa saasa rek yaayam daa xëm baayam jël ko dugal ko ci biir oto bi daal di koy yóbbu hôpital. ndeysaan Abdou ba mu ko gisee moom it daa sëgg téye ñaari bopp yi toog foofu di jooy kon lii moo nekkoon Jigéen Matul incha allah.